Hello, assalamu alaikum, dear English lovers. Welcome back to Fast English in Wolof Anglais bu gaaw ci olof. Dalal ak jàmm sa chaîne YouTube bi nga tàmm di fi jàng anglais muy anglais bu gaaw ci olof Fast English in Wolof. So today suñu lesson bés bi dañ lay indil ay expression ay common phrases yoo xam ne day jëm ci wàllum nuyoo. Tey dama lay indil other ways to respond to how are you. Suñu la waxee how are you nan nga ko mën a tontoo lu dul I am fine mu nekk leçon bu am solo. Ok, su fekkee yaa ngi soog a ñëw ci chaîne bi ñu ngi lay wax ne chaîne la boo xam ne dañ fiy jàngale anglais di ko jaarale ci làkku olof. Su fekkee bëgg nga làkk anglais di ko jaarale ci làkk bi nga nàmp muy olof kon nag chaîne bi sa chaîne ba ñu ngi lay dalal te di la wax nga abonné bés cloche de notification bi su ko defee bépp vidéo buñ dugal nga mën see teel a jot te aussi guys dee leen like vidéo yi di partager te aussi di commenter. Ok, let's go. F.E.W. Fast English in Wolof. Alright, ok guys, comme ni ma leen ko waxee sànq tey suñu leçon bés bi day nekk other ways to respond to how are you. Neneen maanaam yeneen façon yoo xam ne mën nañ koo tontoo how are you. Comme ni nga ko xamee how are you mooy naka nga def. Suñu la waxee how are you ci English li ngay tontu mooy I am fine maa ngi si jàmm waaye tey dinaa la indil yeneen yoo xam ne ñoom ak I am fine ñoo niroo ba tey tamit ci biir leçon bi su fekkee ne sa journée neexul wala boog tey journée bi neexul dinaa la indil yeneen yoo xam ne tamit mën nga kaa tontu. Alright, ok waaye nag balaa ñu si dugg guys dama leen indil yeneen yoo xam ne tamit moom ak how are you ñoo bokk. Ok, let's go. Bis njëkk mooy what have you been up to? What have you been up to? What have you been up to mooy ci loo ne sa waay ci loo ne. What have you been up to? Ci loo nekk. What have you been up to? Ci loo ne. Au lieu nga ne how are you mais mën nga koo soppi ne what have you been up to? Ci loo nekk. Ok, beneen bi si tege mooy you alright? You alright? You alright mooy ndax yaa ngi baax ndax yaa ngi si jàmm. Comme niñ ko xamee rek yenn saa yi am na ñoo xam ne dañuy nuyoo naan ndax yaa ngi baax ndax yaa ngi si jàmm mooy you alright. Wala ñu ne how are you naka nga def mais dañ naan you alright? You alright mooy ndax yaa ngi si jàmm. Beneen bi si tegee su la neexee doo wax how are you mais mën nga jëfandikoo bi how things going. How things going mooy naka mbir yi nu mu fa demee naka mbir yi how things going naka mbir yi naka yëngu-yëngu yi ba tey mooy how things going. ba tey su fekkee ne boobu neexu la mën nga jël bii is everything okay? Is everything okay ndax lépp ngi baax. Is everything okay ndax lépp ngi baax wala boog nga ne is everything good? Is everything good ba tey mooy ndax lépp ngi baax wala ba tey mën nga ne is everything fine? Is everything fine ndax lépp ngi baax. waaye su fekkee da nga bëgg wax nit ki naka sa journée nu mu demee jëlal bi neel how was your day? How was your day mooy naka sa journée nu mu demee woon. kon gis nga yii nii yëpp daanaka moom ak how are you ñoo tolloo. kon su ma leen ne what have you been up to mën nga ne I'm fine. su ma leen ne you are right mën nga ne I'm fine. waaye nag tey dama lay indil yeneen yoo xam ne moo gën a neex I am fine. ok bi si njëkk mooy su ma nee la how are you mën nga ne I'm okay just hanging in there. I'm okay just hanging in there. I'm okay just hanging in there mooy maa ngi sant de xanaa kay di góorgóorlu rek gis nga xanaa kay di góorgóorlu rek. I'm okay mooy maa ngi sant mooy I'm fine. nga yokk si just hanging in there mooy maa ngi góorgóorlu xanaa kay di góorgóorlu rek. Hanging in there. Hanging in there. Hanging in there mooy maa ngi góorgóorlu. ok ba tey su fekkee ne boobu neexu la mën nga jël bii ma lay waaj a wax su ma nee la how are you wala ma ne what have you been up to mën nga ne I'm not too shabby mooy
lépp ngi baax de waaw lépp ngi baax I'm not too shabby ndax shabby mooy loo xam ne dafa désordonné jaxasoo mais soo ne I'm not too shabby mooy lépp ngi baax maanaam dara jaxasoo fi mooy I'm fine rek gis nga kon yii nii yëpp moom ak I'm fine ñoo bokk maanaam yii nii mën nga ko todd su fekkee sa journée dafa neex su fekkee yaa ngi baax ba tey mën nga ne I'm pretty good thanks. I'm pretty good thanks. I'm pretty good thanks mooy maa ngi sant bu baax jërëjëf maa ngi sant bu baax jërëjëf ma ne la how are you nga ne ma I'm pretty good thanks wala ma ne la what have you been up to ma ne la I'm pretty good thanks ok beneen bi si tege mooy I'm alright mooy maa ngi baax I'm alright mooy maa ngi baax maa ngi si jàmm I'm alright maa ngi si jàmm maa ngi baax xam nga sànq waxoon naa la you alright mën nga wax comme how are you fii nag I am fine mën nga koo soppi def ko I'm alright kon ma ñëw rek nuyu la ma ne la you alright nga ne ma yeah I'm alright loolu rek mooy how are you I am fine beneen bi si tege mooy sunshine all day long ñoom am anglais dañ koy wax lu bari maanaam su fekkee sa journée dafa neex waa amoo benn problème anglais dañ naan sunshine all day long mooy journée bi daal neex na ndax sunshine suñ ko waxee mooy ceeneeru jant maanaam rayon de soleil mais américain bi soo waxee sunshine all day long maanaam journée bi yëpp daal dafa leer dafa neex lépp rek dafa positive ok kon su ma la waxee how are you wala ma ne la how was your day mën nga ne me sunshine all day long. The next one same as always mooy comme d'habitude comme d'hab same as always comme d'hab maanaam lépp nga baax daal comme d'hab same as always comme d'habitude ok ba tey su ma ne la how are you mën nga ne wala ma ne la how was your day mën nga ne could have been better but I'm alright could have been better but I'm alright su ma nee la naka sa journée mën nga ne could have been better mënoon na gën a neex de but I'm alright waaye nag maa ngi baax daal maa ngi baax could have been better mënoon na gën a neex de but I'm alright waaye maa ngi baax maa ngi sant kon boobu suñ la waxee how was your day mën nga tontu boobu. ok kon yooyu noonu mooy tontu yi nga xam ne mën nga ko tontu su fekkee sa journée dafa neex su fekkee sa journée lépp dafa positive alright so ok nañ dem xool su fekkee ne sa journée neexul wala boog da nga xaw a tayal wala sa yaram neexul wala rek you are not fine naka lañ koy waxee ok su ma nee la how are you wala ma ne how things going mën nga ne I'm not in the good mood today I'm not in the good mood today mooy tey sama yaram neexul tey daal nekkuma en forme I'm not in the good mood today mooy tey nekkuma rek tey nekkuma su fekkee da ngaa yeewu di xëy nit ne la sawaay noo def nga ne tey daal sawaay sama yaram neexul dara kon boobu mën nga utiliser bi I'm not in the good mood today wala su fekkee ne da ngaa tayel ndax démb ci guddi nelaw bu baax mën nga jël bi I feel lazy dama tayel because ndaxte I didn't sleep well last night ndaxte démb ci guddi kat nelaw mu baax biig ci guddi nelawuma bu baax I feel lazy dama tayal de because I didn't sleep well last night ndax démb ci guddi nelawuma bu baax suñ la ne how was your day te fekk ne sa journée neexul bii ma lay wax mënoo koo jël it was not a good day to be honest it was not a good day to be honest ci dëgg-dëgg daal tey moom journée bi neexul woon sa dëgg-dëgg tey moom journée bi neexul woon it was not a good day to be honest sa dëgg-dëgg journée bi neexul woon nga wàcc soxna si ne la wala sëñ bi ne la how was your day nga ne ko I've been busy all day long
te mu journée bi yëpp dama ko jàppoon journée bi yëpp dama ko occupé woon mooy I've been busy all day long I've been busy all day long mooy journée bi yëpp dama ko jàppoon journée bi yëpp dafa chargé woon ok soo nit ko waxee how things going saay naka mbir yi su fekkee mbir yi demeewul noonu mën nga jël bi neel things are not going well mbir yi de moom demeewul noonu de neexeewul noonu de things are not going well but waaye nag I'm thankful waaye nag maa ngi sant nag mbir yi demeewul noonu de waaye alhamdulillah loolu rek lay tolloon things are not going well mbir yi kat neexul demeewul noonu but I'm thankful waaye maa ngi sant bu baax ok ba tey mën nga jël bii it was not a good day su ñu waxee how was your day mën nga ne it was not a good day tey di journée bi neexul woon de tey moom journée bi neexul woon wala ba tey su fekkee ne tey sa journée bi neexul woon ndax liggéey yi dafa bari mën nga jël bi ma lay waaj a wax it was a tough day cause I had lot of works it was a tough day journée bu metti la woon ok cause ndaxte cause mooy because I had lot of works ndax dama amoon liggéey yu bari daal moo taxoon journée bi neexul ok wala ba tey mën nga jël bi ndax ñoom ñaar ñoo yem ñoo bokk mën nga ne it was a challenging day because of the workload it was a challenging day dafa nekkoon journée bu metti journée bu bari ay dugg because of the workload ndax liggéey gu bari gi daal moo tax sama journée tey dafa chargé kon ñoom ñaar daanaka benn la ok guys kon loolu moo nekkoon suñu leçon bés bi moo waxoon naa leen tey yeneen façon yoo xam ne mën nañu ko waxee how are you su fekkee tamit sa journée dafa neex am na yoo xam ne mën nga koo tontu su fekkee sa journée dafa naqari aussi tamit indi naa yoo xam ne mën nga koo tontu kon guys loolu moo nekkoon suñu leçon bés bi den like vidéo yi di partager di abonné te aussi tamit di partager ko si seen yeneen gars yi si groupe WhatsApp yi fépp daal foo leen ko mën a partager rek ngeen partager ngeen gën a mën a jàpp ci liggéey bi ok guys see you soon on F.E.W Fast English in Wolof. F.E.W Fast English in Wolof.